doy waar dina yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyi ko moo ci gën. acca suñu ma ko internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant rek ñu ngi leen nuyu di la siyaar tey nag suñu People TV dafa déplacé wu ñëw ba Grand Yoff daal di seet si benn artiste bu mag a mag boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ràññee nañ ko ku neex ku riche artiste bu mën bu xam boppam artiste bu neex man xoola dama ko bëgg man mi sama bopp dama ko bëgg acca Fadel nuyu nañ la waaw mais sama jigéen bu baax mooy maa lay siyaar Fadel leer nga de taa yaa ngi lekk sa xaalis de mais sant yàlla sant yàlla kuy ànd ak kii sama ginnaaw da ngay sant yàlla nu mu demee noonu waaw mais ànd ak Bass Thioung rek di liggéey ñu lay jox wax ñu kan mooy Fadel waaw Fadel nag doomu Grand Yoff la fii laa juddoo yoroo fi màggee fii ci Grand Yoff waaw après commencé art depuis en 2003 laa commencé fecc waaw ba 2005 ma arrêté continuer sama jàng kon yow jàng naa ba troisième waaw Fadel yow mi yegg nga troisième jàng naa ba troisième classe BFM mais Grand Yoff nga mës a dëkk fii laa mës a dëkk fii laa mës a yeewoo fii laa mës a màggee waaw fii laa defee lépp daal Grand Yoff bi macha allah Fatick jàng moom fa yóbbu woon te 2010 laa dem Fatick ba 2015 ma ñib si 5 ans laa def Fatick Aïcha kooku mooy Fadel ñu koy wax ñu gën ko xam nag ak Bass Thioung Fadel ma lay laajte ak réew bi fu mu toll nii nga nekk góor di fecc te ñuy wax ne fecc jigéen yee ko moom yow ngay fecc ñuy gis tout le temps nga nekk di lëmbal di lii ba ñu leen di des fois di leen wax borom ñaari tur yi ñu naan ay góor jigéen ngeen loolu loo ci wax. xam nga benn rek. li ñuy waxal loolu. man moom dégg naa ko dégg man sama yaram bi daa tul loolu léegi. da koo tul mais yaa alhamdulilah kenn du ma séntu foofu. fi lañ séntu buñ la fa fekk man kenn du ma fa fekk incha allah rabi. da ngay dégg lu neen ndax fecc benn rek ñoom ñu jàppee loolu ñun ñu ngi fecc ñu métier lañ ko def. man de fecc sama métier la. am nga ci ay jigéen yu lay topp yaa ngi am ay jigéen yu lay topp di gis ay jigéen am nga jabar wala amoo jabar. non amaguma jabar. amaguma jabar mais am nga ay coro. coro mooy lan. gel. am nga ay gel wala benn gel. benn gel la am. benn gel ay gel yow Fadel yow mii ay gel nga am de. benn la am benn. waaw. Fadel ñu lay laaj ci tuuti comme en tant que artiste te nga dégg si réseau yi fan yi ñuy wax affaire Bambaly Seck te muy sa mbokk artiste ñu naan dafa ëmbal bañ ko ba ku gis doom bi xam ne kii doomu Bambaly la. yow loo xam ci loolu te muy sa mbokk artiste. yow loo koy conseil ak loo koy wax. man de li may conseil mooy. xale bi jigéen bi lu mu wax. déglu naa ko ñeneen ñi lu ñu wax mais man moom. yow am nga doom. je suis mal placé. yow da nga am doom. yow ku la ko. amoo doom. ku la ko. Fadel barki démb Njaay nga lang fii de. am naa doom te nee nga amoo jabar. am naa doom. waaw lan ngeen di topp xale yi jigéen yi di ëmbal rek. ay waay waaye yàq der. mais yàquma der. non yow koo dugal nga bëgg. léegi yow am nga doom te amoo jabar loolu lan la. man da sama doom ngi nii suñu kër. waa léegi loolu kon lan la. sama doom gi fi daal sama doom gi fi. waa léegi ëmbaloo yaayam. yow. non damay laaj ndax danga ëmbal yaay wala ëmbaloo yaayam du sa jabar. yow dama la laaj léegi nga ne amagoo jabar. yow kii du ma ba. dama lay laaj. yow doo ma ba. kon nañ bàyyi loolu. Fadel en tant que fans Bass Thioung bi nga xamante ne moom moo tax ginnaaw yàlla yonte bi ñu bëri peut-être ñu xam la tey jii ñu ne Bass Thioung moom mooy le meilleur ambianceur pour ñu yóbbu ko ci coupe d'Afrique bi. coupe du monde bi Qatar bi ñu yóbbu ko fa. léegi yow loo xam ci loolu te pourtant kii yoo ngi fi Wally Seck Youssou Ndour a ngi fi kon kay ça veut dire que kon léegi Bass Thioung moo dàq way ñooñu ñëpp.
parce que bu ñu la jëlee meilleur ambianceur coupe du monde yow loo wax ci loolu. waaw loolu moom li ma ciy wax. xanaa mu mérité ko. da koo mérité. da koo mérité. da koo mérité te Waly ne fi Youssou ne fi. Waly mooy Sidi Diop ne fi. Waly mooy Bassung Bassung mooy Sidi Diop Sidi Diop mooy Waly. Waly Seck moo mën a moo dàq Youssou way Ndour mooy Waly Seck moo dàq way mooy Sidi Diop Youssou Ndour mooy Bassung. mais Waly Seck moo dàq boo nangoo dangay maa bëgg rek nga dañuy waxtaan damaa bëgg nga nanguloo Waly Seck moo dàq way Bassung. alhamdulilah rabbil alamin ba Bassung du waykat. lan la. alhamdulilah. li Bassung lu waa léegi Dame Sène moo dàq way moo dàq taasu Bassung. alhamdulilah Bassung du taasukat. mais Bassung bu wayul taasu lu muy def. ambiance. waa léegi ambiance du way. musique boppam la yor couleur boppam. déedéet. waa léegi lu tax yóbbu ñu Youssou Ndour wala coupe du monde. ñu xool Bassung mi nga xamante ne nii moom tojul fenn. Bassung déjà Sidi Diop nee nañ moo ko ëpp xaalis moo ko dàq way. ok. Waly Seck moom moo ko dàq kenn waxatu ko lool. moo ko ëpp ay fan tàkk ko way. waaw léegi lu tax léegi yow ñu bëgg a yóbbu Bassung bàyyi ñoo ñëpp. alhamdulilah ba ñun xëccoowuñu dàq xëccoowuñu alhamdulilah ba sénégalais yi jëluñu ñu. je parle haut yaa may dégg. sénégalais yi tànnuñu Bassung mooy dem coupe du monde. kon nan jël seen xol yi muñ ànd ak muñ delloo muñ. li ngay wax noonu nag du ma ci dugg ay Bassung Sidi Diop moo xaalis Sidi Diop Bassung ñoo dend kër Sidi Diop Bassung ñoo bokk label yow mii seytaane nga du ma la tontu ci foofu. Bassung sénégalais ma bëgg ma xamal leen tey. non man du. sénégalais jëloo leen Bassung indien yi chinois yi japonais yi anglais yi français yi ñoo choisir xool global tànn Bassung ne Sénégal ambiance bu war a représenter coupe du monde fee ca Qatar Bassung moo fay dem par A ou par B. léegi yow da ngay dem wala parce que dégg naa Bassung moom noppil ma wax la comme nee nga damaa seytaane man damay dégg rek parce que man ci laay liggéey. waaw Bassung saa yuy dem ay Thiès ay Kaolack ay yooyu day dem da leen yóbbaale. mais saa yu génn dëkk bi di dem ay Europe ay France ay Suisse ay Qatar affaire yooyu du leen yóbbu te pourtant yéen a nekk fii di ko feccal te pourtant buy génn dem Europe du leen yóbbu. lu tax loolu parce que samay kayit baaxul pour ñu xamul samay kayit baaxul leer na léegi. du loolu dem na fi tour kii bi demoon na fi tour international ku ne di wax naan Fadel lu tax Bassung yóbbu la samay kayit ñoo baaxul. loolu leeralal ko kon waa sunu people. yéen a ngi may dégg. samay kayit baaxut moo tax deew ma. ak ni nga sonne ci moom lu tax lan moo tax moom mun fexe moom lijjanti la ay kayit. léegi ku la wax moom mun naa lijjanti samay kayit. lu tax ba mënu koo lijjanti. yow mi yaa neex Bassung mën na lijjanti kayit yi. yow yaa neex. ma ne la Bassung ak moom lu mu doon lan moo tax ñu jël ko ambianceur. max leen tey Sénégalais waaw léegi max leen tey waaw waxal ñu dégg. parce que avant muy dem tour international bi. sama passeport daa inspiré daa jeex. max leen ko tey mu xamul. Bass moo yëkkati xaalis woo ma ba këram kenn fekkeewul dugal ma ci néegam jox ma xaalis ne ma demal nga renouveler sa passeport pour ñi xamul tey ma wax leen ko voilà leer na un point terrain. léegi sa digganteeg ñàpp mi nga xamante ne mooy feccee Sidi Diop. sama jumeau la. sama lépp la. gars yi de nee nañ mu ngi lay bëgg a rey moo la dàq fecc te moo la dàq sañse. alhamdulilah parce que man fii laa dëkk moom Kaolack la dëkk mu ñëw. ma dalal ko baax ba lii am. nee nañ nag yéen ñaar moom neexoon ngeen torop te yéen a ngi ànd te ñaari góor moom chaque fois bu ñuy ànd góor jigéen lañ leen wax nee nañ yéen ñaar moom est-ce que doole mujj sax say faf. maa ngi jàpp ñoo gën a bëgg jigéen ci àdduna maa ngi jàpp. ñoo gën a bëgg jigéen ci àdduna ñuy waxal njàpp nag. xam naa ne takkaloo ngeen torop te. yow mal xëy moom am na. loolu moom léegi looy conseiller Bassung. ay non du ma dem Qatar. waaw non Bass day dem Qatar. non nii seen xol yi day dagg. par force par A ou par B Bassung day dugg Qatar. non man vraiment yàq yaay Baba Diagne. damaa gisul nag wax dëgg yàlla Bassung la moo tax ñu war koo jël di ko yóbbu Qatar bàyyi fi ay. te sénégalais sax lu ma métti. Waly Seck. ma wax leen tey. Qatar bi. nekkul Bassung kese lañ choisiroon Sénégal. Bassung lañ jëloon Sénégal. Sidi Diop. Samba Peuzzi Pape Diouf leer na. ñu xool
kon Matar kaay kon Matar Subatel dafa liggéey tubaab bi ñoo ñëpp Subatel lañ bokk di ci Matar. déedéet Pape Diouf nekkul Subatel de. ah Pape Diouf kay foofu la nekk nag. yow Pape Diouf yaa ko gis Subatel. Pape Diouf foofu la nekk. Pape Diouf déglu ma yéen bàyyi leen jaawale. Pape Diouf Matar Diouf Subatel mooy ménagère am bokkul Subatel ba pare Matar Diouf Subatel soit jour coupe du monde Matar Diouf Subatel moo ko moom. non mais mën na dem ci ay sëriñ ñu jikki ko mu liggéey leen. waxi def ngay dox non non tubaab bi amul ay sëriñ tubaab bi amul ay kii tubaab ku ko mën a jàpp. ah bu fexeel ba mënuñoo jàpp tubaab fexeel ba mënuñoo jàpp tubaab jugal fii yow ñooñu nga ma limal ñëpp ci Matar lañ nekk di. tubaab bi daal xam nga génn naa wax si benn site internet ndax dañu doon jëw Bass Thioung. ma yàq leen lu mel ne Keme. waaw dégg nañ lu mel ne ndax ku génn wax Bass Thioung dara ak waa kii mooy waa ji nekk télé bi nu mu tudd sax xaw ma site internet bi. nu mu tudd kooku. xaw ma war nga kaa xam parce que yéenay liggéey si site yi. anam sax waa jaa ngi nii. dama ko démb da doon live. waaw pour ñu xamul lu tax ma génn wax. waa ji da doon live. kii nii. waaw Seneweb la nekk. waaw waa ji nekk Seneweb mi ngi nii. waa ji. waaw. yéen a ngi koy gis. waaw moom la. waa ji. maa génn def si moom interview. dugg sama TikTok wax. parce que da doon jëw. da doon live. parce que man du ma teel a tëdd man ay 10 heures laay tëdd 11 heures. man fépp laay dugg connexion fépp laay dugg YouTube Instagram Twitter yëpp laay dugg man yëpp laay seetaan. may dugg TikTok rek ay 7 heures tombé ko muy live. di takk micro xam nga ñoom dañuy def plateau di waaj a plateau. ndaw si naan ko Bass Thioung dem na beneen site. def fa ay kii waa ji di ko jëw naan ko Bass Thioung woo na ma sans appel jëlu ma ko. artiste yi dañoo foo. ma commentaire saaga ko ndey. moom nga saaga ndey. moom ci boppam. maa ndax Bass Thioung. yow. ah kon Fadel nag Bass Thioung sori na ci yow. su ma nekkoon nag sama soxna. waa léegi yow kooku bu la. su ma nekkoon nag sama soxna pour te dire vrai. bu jeexal wax ji Sénégal xam lii tey su ma nekkoon nag sama soxna. tëdd 4 heures du matin sama soxna nekk sama wet nii. Bass ni ma kër ma ba ko fi dem sama yoon. kon yow Bass Thioung dalaa liggéey pour nga topp ko. liggéey loolu la ma liggéey. man tey Sénégal lu ma mel Bass Thioung moo tax. ma def tour Sénégal fépp laa dem. demagum Europe mais Bass Thioung moomu njëkk a yëgee avion. déedéet kay. ñooy nekk chaque jour ba fajar ma ñëpp si ñëw tëdd moom mu tëdd. léegi ñu koy jëw naan ko la. ñu koy jëw naan ko non Bass Thioung daa fuuy. artistes yi da nga leen di woo buñ soxlaa affaire yi. mais kaay ma la nag Fadel. loolu moom wax nañ ko ba sonn parce que Bass Thioung moom il est comme ça du jël téléphone. alhamdulilah rabbil alamin du jël téléphone. Bass Thioung moom xam naa moom da koy woo. muy li ni te Bass Thioung moom dàqu fi way kenn tojul te dàqu fi sañ si kenn tojul fenn. yow seytaane nga. waaw ba tey mën naa nekk seytaane. Sénégal. waaw. artiste bu dàq a sañse si àdduna. ah. yàq yaay Baba Diagne la ba Matar Mbaye Diagne par force. yow xanaa bu Wally Seck weesoo. xanaa Sidi Diop bu ñëwee. xam nga yow. Sidi Diop bu ñëwee. Sidi Diop. ak Bass Thioung ñoo dend kër. Sidi Diop bu taxaw rek xamul Sidi Diop Bass Thioung ñoo bokk Wally Seck bu taxaw rek doon xale. ki dëkk Pikine xale bi Pagaay. la ilaha illallah kooku laay wër man. léegi. Pagaay. soo bëggee. soo bëggee xaalis boo bëgg a teg man ma teg nga teg. ñu dugal 1. Pagaay 2 3 4 4 nga fi wax. ñu dugal 1 2 3 4. ñu choisir sénégalais yi xale yi. Pagaay Sidi Diop xale yi Wally Seck. barki Serigne Touba Mbacke bu ñu ñëwee taxaw kii day xaar. Pagaay Mbaye Sidi Diop Wally Seck ñëpp suñuy doomu ndey lañ. la ilaha Wally suñu xarit la Sidi suñu doomu ndey la Pagaay suñu doomu ndey la. yow Wally Seck day takk ay or ba fii Bass Thioung mënu sax takk benn. Wally Seck ay ñi de Sidi Diop waxi nopp Pagaay sax mi nga xam ne moo mujjee ñëw day takk or ba fii. yaa ngi may dégg kii xola yaa ngi may dégg takkul or lu mu am jëndee ko yow tamit t-shirt ak tubéy yomb na. yaa ngi may dégg waaye or. Qatar bi ngeen di bañ a dégg noo fay dem. waaw baax na. am na samay commentaire ñu naan da ngaa bëgg a Bass Thioung yóbbu la. da ngaa bëgg mu yóbbu la kay. man Qatar ak Marché Tilène laa yemale. Qatar ak Marché Tilène. laa yemale. xam nga ne sa wax ju rëy li ko xam ne da ngaa bëgg mu yóbbu la. mukk ci àdduna. waa léegi kii na dem Qatar. toj ko ba mu nooy te da koy toj par force pour par A pour par B. du neex moom parce que xam nga lu tax non seulement ambiance moom fii la yem mais tey jii bu imaginer bu ñu yóbboon kii du international. Wally Seck moo gën a. wala sénégalais ñu gisee. wala Youssou Ndour déglu leen tey jii bu ñu yóbboon yéen a may dégg yéen sénégalais wala Pape Diouf sax au moins ñu yóbbu leen mais kii
wër dëgg yàlla de xaaral ma mujjee tourné micro bi interview la. ampleur bi. moo am fii rek man moo maa lay nekk nii interview léegi. kaay ma wax la ampleur bi moo nekk nii rek mais barki Serigne bu ñu demoon ba foofu du neex parce que bu doon Wally Seck wala Youssou Ndour wala sax Pape Diouf tey jii sax bu ñu demee foofu mu di mais Bass Thioung yow tamit nag. tëjal waay Sénégalais yéen a ngi may dégg. tëjal. lan moo football lu ko yor lan mooy football ambiance asiko. pimpi kenn asiko de moo tax ñu dem stade waaye ay Sambay Mbayaane. waaw léegi moom yóbbuwunu stade. day yóbbu moom Sambay Mbayaane nga xool ndax xale yi dinañ jug duñu jug mais kenn stade bi yëpp yuuxu yàlla dogal na Bass Thioung mii la yàlla may loolu ay loxoom moom daa polyvalent ay cung la yor te maa la Qatar cung la fay teg toj ko ba mu nooy. yéen li ngeen bañ a dégg ngeen bañ a dégg par A pour par B sénégalais yi wax. waaye kon yow doo dem parce que sa passeport ku mu naqari sa passeport baaxul. man déggoo yow ma moom ne doo leen dem Qatar léegi mu ñëw de man dew ma Qatar. ah lu tax demoo. man dew ma Qatar. kii mooy dem yàq yaay Baba Diagne ma Matar. waaw xam nga ne ki nga saaga moom dina la porter plainte pour yow xaaral sa plainte xam naa ne moom Qatar bi moom police la lay fekk. alhamdulilah saaga ba de commentaire la du kii. waaw baax na instant bi mi ngi bind plainte. dafa ñëwagul. na bind kii nii nu mu tudd na dem coup de la haie bind waay yow. man damaa dund dara man. la coup de la haie da ngaa fàtte fi ma dëkk fa laa dëkk. moo yow may ma nga bu ñaxee ngeen man damaa ragal man damaa ragal dara. Bass Thioung daal ku wax ci moom loo xam ne waroo ko wax. ma génn. looy tàggoo. oui parce que damay tàggoo ni sénégalais yi. dama bëgg ngeen xam ni bu leen inquiété wu. Bass Thioung rey na affaire bi. te affaire Qatar bi dee na. bientôt di ngeen ko gis incha allah ba pare bientôt Qatar Bass Thioung ci biir pelouse bi lébu gi nekkee ne 12e gaynde ne waa Kaasa ne mu taxaw ci digg bi yëngal stade bi toj Sénégal indi coupe bi foofa toj. xam naa moom bis bu seen Bass Thioung maa ngi ñaan yàlla. moo gën de ñaan yàlla mu yàlla may yàlla dégg. yàlla Bass Thioung dem Qatar. moo gën Sénégal indi coupe bi. moo gën de na xam naa ne moom bu fekkoon ne leer na ma bu doon Wally moo dem wala Sidi Diop moom wala Youssou Ndour moom leer na ma ne moom coupe bi dina ñëw mais Bass Thioung. xam nga waxi seytaane yi coupe de yàlla ko yor. Bass Thioung yorul coupe yoraan. waaw léegi kon déglu ba fi max la. léegi looy wax naan waykat bu mag bi bu mag bi. demu fi ay fële. Youssou Ndour la demu fi coupe du monde. waykat bu mag bi mooy Youssou Ndour. demu fi coupe du monde. waaw. andi nañ coupe. waaw tontu ma waa wala déet. man loolu fexe xam nga année boobu fekkuma fi. yow. Kumba Gawlo Seck. demu fi coupe du monde. andi nañ coupe. xam nga jamono yooyu jamono yàgg la mais ñun léegi ñun fii ñun. tool alhamdulilah Sénégal Sénégal 3 personnes ñoo fi dem coupe du monde. Youssou Ndour gaynde gu mag gi. Kumba Gawlo gaynde gu mag gi. Bass Thioung gaynde gu mag gi xew si jamono jii ñu ne. moom lañ yóbbu fële Qatar te mooy dem Qatar mooy yëngal Qatar moo koy diriger yëngal waa lébu gi yëngal 12e gaynde ak waa Casa Sadio Mané fecc Gana Gueye Pathé Ciss ñoom ñëpp yëngal. Sadio Mané dañoo ñëpp xamuñu Bass Thioung wax dëgg yàlla. yow yaa neex Wally Seck lañu xam. yow yaa neex Wally Seck mooy doxantu di dem ci ñoom. yow Bass Thioung mi Matar moo koy yóbbu passeport am nekkul comme di dem di ñëw affaire yooyu ba bu doon Wally Seck na moom day dem tout le temps di gisanteeg ñoom mais Bass Thioung moom xam nga année ba at lay de 4 ans ba 4 ans coupe du monde par ñaata at la 4 ans. waaw mi ngi soog a dem. mosu faa dem te ñoom Wally Seck Sadio Mané xam na ko ñeneen ak ñoom ñëpp xam nañ ko. ay waay kii de daa bëgg ma wax ci ay Wally Seck. non du question de loolu. mais man la moo tax ñu bàyyi fii Wally Seck man lu tooy waxuma sax ay ñoom si mais Wally Seck dem yóbbu Bass Thioung mi. voilà léegi. waa déggu ma comme métti na la. woor naar bi jël Bass Thioung ma indien bi ko jël mbaa japonais bi ko jël. nga woo ko ne ko Bass Thioung lu tax ngeen jël bàyyi fi waykat yi yóbbu ambianceur. Matar Subatel moo dem ci sëriñ loolu moom ku ma woon bu léegi ma teg sama loxo ku indi kaay ma teg Matar Subatel dafa dem ci sëriñ Tour. je m'en fous de ça bi de di nga ko dégg ca. waaw baax na ba booba. je m'en fous de ça. ñu lay remercier di la looy wax waa. maa ngi kontaan ci waa Sénégal yëpp. kontaan naa. bu fekkee nag am na wax yoo xam ne wax nañ ko loo xam ne tegginul ñu ngi jégalu ñëpp. waaw parce que man moom ku laal Bass Thioung laal ma. ku ma gis ma ak Bass Thioung ma xamal leen loolu. voilà. tey nag moom lañ jël pour mu dem Qatar
Bassung mooy Sidi Diop Bassung mooy Waly Bassung mooy Pape Diouf Bassung mooy ñëpp ñoom ñëpp ay frère lañ kon c'est le Sénégal qui gagne mais sénégalais nañ ubbi seen xol yi def ci ñun ñëpp yaa may dégg nañ ubbi si man yow seytaane nga rek nañ ubbi suñu xol yi def ci ñun ñëpp ñu dem Qatar yëngal ba mu yëngu waaw ndax moom mënatoo leen bañ moom parce que day dem par force boo leen ñaanee day dem boo leen ñaanu day dem ndax moom am na ñaanu waajur yaayam gërëm na ko baayam gërëm na ko mu mel ne dañ fi am Bassung mi ngi nii gis nga Bassung numéro 2 kaay numéro 2 Bassung numéro 2 bu Grand Yoff toogal moo nekk nii mi ngi nii nuyool asalaamaaleykum waa suñu people yéen a ko man cay di ko def xoolal lu ngeen def mu daa di neex xale yi leen bëgg loolu génne gaa yi jël woy suñu people gëjar xam nga asalaamaaleykum di nuyu ñëpp ñun man kii laa bëgg kii la ñu bëgg sax laay wax maa seen nun bi waaw adduna yàggul bul jaay sa ngor xoola bu daara fëkk sa bët loolay noo balees man gor laa man noo bu laa dooro fëkk sa may bët cey lu ma ñàkk ak lu ma am kenn du nga xam man alal fëkk sa may bët liggéey de ka wóor waa dommage doo leen dem Qatar ndeysaan ñoo cay dem waay ndeysaan dommage non dañuy dem kii de moom du leen yóbbu loolu bëri ko si mbattal la bas du leen yóbbu xam nga tey ji moom la indien jël ak tubaab mais tey ji bi moom mënul garde responsable parce que amu ko bu doon Wally Seck day am ñu mu yóbbu ndax Wally Seck am na xaalis mais kii amul xaalis waaw jërëjëf kii moom amul xaalis du leen yóbbu dinañ dem Qatar ambiance bi moom fii la leen waaw dinañ dem Qatar waaw baax na Qatar ge ñu ñoo cay dem waay xoolal ñooy Qatar xoolal ñooy Sénégal xoolal Dakar Njaay ñooy Qatar waay jar ayca mi ngi noonu Sunu People TV nee naa leen saa su ne rek da leen di indi mbégte ndeysaan ci lépp nag ñu seet si woon tey jii ambianceur moom dafa roy Bassung ba ndeysaan dafa gën a neex Bassung sax moom Fadel mii ñu seet si woon doomu Grand Yoff bi nga xamante ne saan fii la juddoo màggee fi moom tam mu baaxaa nekk artiste bu mag a mag mën tamit lu muy def te gëm boppam nag dëgg yàlla boobu ba léegi moom ke mus koo dégg ci benn défaut mais tey rek ngay dee parce que tey ji nañ la porter plainte tëj la rappelé lay def kii nga saaga non xam nga man yàlla dina dogal na ni du ma nekk si TikTok di saaga amul sama benn vidéo TikTok boo xam ne di ngeen ko gis may saaga nit wala nangam yéen may dégg waaye ci commentaire live yi xam nga da ngay bés rek muy dem après bu demee dootoo ko gisaat ci laa ko wax li ma ko wax parce que li mu wax Bassung moo tax sama xol yéeg ma tegal ko loolu mais ñun ñëpp on est ensemble c'est le Sénégal qui gagne man moom ku ma xam kenn du ma dégg ci lu ñaax fayda bañ na ko ku may gis si Bassung nga may gis su ma si pare naa ci ku ma ci jàpp ci fecc nga ma mën a jàpp soo ma jàppul ci fecc doo ma jàpp si leneen parce que doxuma ci lu ñaax fayda voilà ma bëgg ngeen xamee ko noonu bu fekkee wax nañ loo xam ne nag rafetul ñi ngi jégalu moo tax ma bëgg nag sénégalais xam ni Bassung mooy Sidi Diop mooy Wally Seck mooy Pape Diouf mooy ñëpp moom ma war a dem Qatar nañ ko ñaanal bu demee foofu yàlla may ko ndam voilà loolu la am lu may wax wasalaam dina yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyi ko moo ci gën